fele kodu ma e balilu aya fele keto la kaliso aya fele de aye aya fele kodu ma e balilu aya fele keto la kaliso aya fele de aya fele kodu ma e balilu aya fele keto la kaliso. Assalamualaikum ma ngi nuyo ci tour groupement tostan buko bongoy 1 ñew téwé formation bi jëlé fi xam xam bo xamantene suma ñibé dina ko mëna jotali ñima bayyi ci dëkk ba ñun ñenti nit ñoo joggé kobo ngoy ñew bu téw ci formation bi. Formation bi nak mom wax dëkk jëlé nañ ci xam xam jëlé nañ fi ni jimbaté garab jëlé nañ fi ni ñuy défé suñu plan pour défar suñu garab jëlé nañ fi tamit ni ñuy aré suñu garab jëlé nañ fi ni ñuy aré suñu souf té loolu yépp xamuñ ko won fi lañ ko xamé ndax xamuñ won né ay xobi garab mën nga ko jël défar ko bu mu mëna aar sa souf xamuñ won né tamit na xobi garab mën nga ko jël défar ko bu mu andil la compost té loolu yépp xamé nañ ko fi formation bi bari na ndjeri parce que buñu tonni dañu na won dëkk ba tok di nelaw tay buñu ñëwé buñu formé ñu fi buñu démé dañuy liggéeyal suñu bop parce que ñu dañuy liggéey ci jardin buñu démé ñu mëna liggéeyal suñu bop xam xam biñ fi jëlé tay buñu démé mën nañ ko liggéeyal suñu bop jangalé suñu morom jigéen yi fa nek formation bi ñent village nga fi man ma ngi joggé Kobo Ngoy 1 ñi ngi joggé Babukar ñi ngi joggé Soudian sereel bokk taaru askan jot ñu tostana tax ñu jot ñu ñu leen di sante di leen di gëreem wa taaru askan tam ñu leen di sante di leen di gëreem parce que xam xam bi ñu duggal tay xamuñu ko won te mën nañ demal suñu bop fu mu toll wa ma ngi sante ak wa site ma ngi sante di leen di gëreem.